pour tëj rek su ma tàggatoo nii rek pare yow nga tëjee loolu dégg nga waaw kay mooy nga tàggatoo ñu ci Ndiol Fama. est-ce que. mu ngoog merci beaucoup amis téléspectateurs de Malika TV ça a été un réel plaisir de vous servir on se retrouve apparemment à partir de demain ou après-demain à Tivaouane mais inchallah prochaine émission yi moom Tivaouane lay nekk jeudi vendredi samedi dimanche ba lundi ñun ak yéen ñu ngi Tivaouane inchallah en direct sur Malika TV histoire de vous faire vivre en direct le centenaire de Seydi Hadj Malick Sy dara du leen ci rëcc donc du vendredi au samedi bu soobee yàlla ayca noonu la ñuy tàggatoo merci beaucoup à tout le monde Ndiol Fama. Ndiol Fama jaxaylu latte di xaatooy si lëmbeel Sénégal yaa wane leeri diine jirim looy jooy sa baay nga nuuru diine si Rasul ni woon du may seen baayu di